minuit la oto bi di ñëw de ins bi 23h moo jot xaaral ma tëdd dallu tuuti. hey taxaw lee ana samay bagage mais ban heure moo jot mais il fait xaaja guddi yow oto bi dem na ku sàcc samay bagage ana mu xajal ma même ma jàll. Bonjour Raji Mbuluxu. Bonjour Jackson. kañ nga jóge Touba. non ren mujjeewu ma magali wo Mbuluxu tardé nga. tu ne rattraperas jamais ce que t'as perdu. waxuma loolu yow Jackson foo jóge ak sa bagage yu bari. je viens du Grand Magal. Touba Mbacké laa jóge. Jackson kon magali nga. mais bien sûr Alaaji Mbuluxu maa ngi siyaar. Serigne Touba amul morom. mais man damay gént wala. Jackson kañ nga nekk murit te yëguma ko. Alaaji Mbuluxu Serigne Muntaxa yal na fi yàgg te wér. amiin waay est-ce que waaye yow Jackson danga teel a jóge Touba. dañu màggal ba pare après ma am problème ak waa kër gi ma daloon. problème yow loo jotee waa kër gi nga daloon. jotewuñu dara tous. dama reer ba suur tëdd nelaw après ma yeewu ñu ne ma demal ñibbi doo fi ndekkee. loo def ba ñu ne la doo fa ndekkee. je te jure defuma dara j'ai rien fait. dama yeewu rek ñu ne ma doo fi ndekkee. ñu ne guddi gi yëpp dama doon parfum néeg bi. parfum mel mi. oui parfum. wax naa leen indaale ma parfum mais gëmuñu ma. waaw dangaa comprendreul. yóbbuwoo fa parfum waaye parfum bi nga fa def moo raw bombe atomique. Jackson loo reeree démb. dama lekk macaroni yàpp. après ma teg ci soosu ginaar. bi may tëdd ñu jox ma ndambe yàpp. yow de waxuma la parfum. waaye bu ñu la fa bàyyi woon nga feesal foos waa kër ga. nga ni lan. mani nga jóge fi yaa ngi fi commencé parfum. laajuma la. Jackson waa kii lu ko dal. yow kii xanaa biir bi daa toj. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina. tome 2 ak tome 3 bi génn na de. waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak. non seulement dañu yokk page livre yi ba 60. waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi. livre Suluxu bu bees bi am na solo de. mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de. xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis. man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen.